sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yi fàtti kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanu bés bi, yow sunu boroom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi koo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam bépp tuyaaba bu mu def des na ko bindal fukki yoon jëm ba juróom-ñaar téeméeri yoon. bépp ñaawteef bu mu def benn yoon rek lees ko koy bindal. xaddis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida axsana ahadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dicf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41 ñeent waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeent fukki simili. gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili. di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. aman jafaani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.